Bonsoir sama mbokk internet Merveille Thiès TV ma leen di dalal jàmm ci seen émission Thiès Show alors Thiès Show nag tey dañoo ñëwoon ba biir Medina Fall ba biir angle moo jaxeer seet si borom Ndar Fall Couture def ak moom émission ci wàllu korité bi xool moom yan modèle la génne pour ay client am ngir bëgg leen a bëggal ci korité bi kon sama gars yi suivez-moi ñu dem seeti Ndar Fall Couture. salaamaaleykum sëñ Khadim. waaw waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. na ngeen def. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. yéen a ngi ci jàmm bu baax. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax. naka Ndar Fall Couture. waaw Ndar Fall Couture rek nii rek di yànj rek ñu ngi fi def yu baax rek. waaw waa Merveille Thiès tey ñoo ñëwoon seet si la pour bëgg a def ak yow émission xool Khadim lan la nekk di def fii nii ci Ndar Fall Couture. wax dëgg yàlla ginnaaw bi ma nuyoo ba pare maa leen di sant bu baax di leen gërëm quoi wax dëgg yàlla yéen ay ñu baax ngeen ci dëkk bi quoi waaw bi ngeen ne ñu bëgg a def ak man émission dama si kontaan quoi yaakamti ko trop nag trop waaw. d'accord kon ñu xool tey yow nan nga ñu waajalee. waaw xool nañ da ngay ñëw si biir ma dalal la. waaw ñëw si biir ma dalal la. merci beaucoup Khadim. waaw daara jàng ni dalal ak jàmm waaw fi mu Ndar Fall Couture waaw fii dañuy defee képp ku bëgg a sañse bu rafet rek boo ñëwee Ndar Fall Couture incha allah dina la defal lu rafet waaw lu rafet loo xam ne boo gënee rek boo ko seetlee incha allah bi ku la gis rek dina kontaan quoi waaw. merci beaucoup Khadim ci dalal bi ñu dalal xam naa léegi rek ñu fas yéene dugg ci suñu waxtaan. may tuuti rek ma dem solu après léegi ñu dem si kaw ñu wane si sañse yu baax yi ma def si mode ci préparation korité bi quoi waaw li ma indi si korité bi dañuy yëg si kaw après mu mën la ko waaw. d'accord kon daal Khadim daal narul affaire bi ndaw ndax man pour man sax sañse bii la may wan mais nee na kon da koo nar a def ba mu baax kon ñu xaar Khadim dugg sañse te ñëwaat sama mbokku internet yu Merveille Thiès TV. waaw sama mbokku internet yu Merveille Thiès TV yéen a ngi ci seen émission Thiès Show ci bésu korité ak waajal korité gis ngeen nag Serigne Khadim dem na moom it changé def sañseem bu baax ngeen gis ko moom it macha allah mu defal ma tamit man it sañse bu baax pour mën a rek jàkkaarloog man pour waxtaan bi neex. ma bàyyi Khadim mu présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi may seetaan ñëpp ñu ngi leen di ziar ñëpp góoru jigéen magano ñëpp képp ku may seetaan si internet bi wala si télévision yi rek maa leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax sant sama yaay sant samay soxna samay rak ak samay apprenti ak sama wàcc la quoi suñu Modou Jili Fall ki ne waaw doom si mu Ablaye Fall Ndar la quoi mooy sama sëriñ suñu Jili ki ne Fall waaw. d'accord dégg ngeen Khadim présenté wu na wax na ni doomu Medina Fall la fii la juddoo fii la yaroo Khadim ma bëggoon a xam depuis quand nga nekk ci métier ñaw. métier ñoom daanaka dañoo xàmmee rek daanaka dugg si ñaw bi wax dëgg yàlla si leen yaroo parce que man daanaka jàng naa mais sama jàng soriwuma si quoi waaw daanaka métier mi daal laa gënoon a si fur daal waaw métier moom dama ko yàgg bëgg yàgg ko rêvé wax dëgg yàlla waaw. su ma déggee bu baax Khadim jàng na mais jàngam soriwul Khadim ban classe nga bàyyee. non man wax dëgg yàlla jànguma école quoi arabe laa jàng. d'accord arabe nga jàng nga jógee arabe def métier ñaw ma bëggoon a xam kan moo jàngal Khadim ñaw. waaw man nag wax dëgg yàlla bi ma bàyyee jàng sama atelier ndiyaay laa njëkk a nekk sama atelier ndiyaay laa njëkk a nekk bi mu gaañoo après ma dem si beneen place parce que ñuy wax yaa daba waaw fa laa jàngee métier ba beru jigéen la quoi man jigéen moo ma jàngal ñëw li ma xam lépp jigéen moo ma ko xamal waaw. macha allah ngeen gis ni jigéen moom moo jàngal Khadim ba tey Khadim mën a taxaw tey léegi ma bëggoon a xam ndax Khadim dafa ñëw rek samp xanaa makkaanam fii ci Medina Fall wala am na feneen fu mu njëkkoon a nekk. waaw Khadim nag wax dëgg yàlla marché la jàngee ñëw ba beru ba beroo nekk naa marché yar naa fa sax gën naa faa jaar si ñetti place biir marché bi en même temps si bi ma jógee foofu noonu si laa ñëw Medina Fall quoi waaw mais marché laa jàngee ñëw fa la beroo yàgg naa fa trop mais wax tamit benn instant da ngay place marché yi dafa xaw a xat quoi ma demee benn instant samay bagage samay matériel xajatoon fa may déplacé wu ñëw Medina Fall waaw. macha allah ngeen gis ni jigéen moom moo taxawal lii tey jigéen moo fi jaar moo jàngal Khadim ba mu mën a tey taxawal lii fii Medina Fall di fi def lu rafet macha allah xam naa après ci kanam di ngeen gis modèle yi nga xamante ni Khadim génne na ko Khadim ma bëggoon a xam yow yan genre tissu ci ngay faral di liggéey.
nag ñu ne wax dëgg yàlla ñu suñ lépp lan foo rek da ngay ñëw box di ñëw Getzner lépp daal la ngay ñëw daal ñun loo ñu indil rek incha allah rabbi moom da nga koy liggéey quoi waaw ñoom daanaka fépp lan mën daal fépp lan mën dañuy ñëw góor ñëw jigéen waaw. loolu mooy mokkal sa métier fu ñu la coupé rek nga baatare macha allah Khadim ma bëggoon a xam lan moo la gën a neex ci métier ñaw. wax dëgg yàlla métier bi ñëw man maa ko tànnal sama bopp bëggal ko sama bopp moo tax ma tànn ko quoi métti na trop nag métti na dama koy wax chaque jour métier moo xam ne métier mu neex la quoi métier mu compliqué la bu métti boo ci nekk yow boo mul patient rek da ngay daw quoi soo nga nekk si xam nga am dal quoi tey xam nga soog see mën a am dara quoi mais boo yàkkamtee rek moom mooy loolu quoi da ngay xaddi waaw loolu la waaw. sama mbokk internet Merveille Thiès TV maa ngi leen di rappeler que ni yéen a ngi toujours ci seen émission Thiès Show ci suñu émission Korité fii ci Ndar Fall Couture ci borom ci Khadim ma bëggoon a xam yow lan moo la gën a naqari ci ñaw est-ce que mus nga jànkuwante yenn situation yoo xamante ni dafa la jéem a poussé nga ni da ngay bàyyi wala déet. waaw li ma naqari si ñoom bari na chaque jour daanaka mënoo xëy soo ma gonta amul la naqari si ñoom li ma gën a naqari si ñoom mooy benn affaire la quoi des fois da ngay ñëwal nit ki bu kontaanu léegi man du ma kontaan quoi waaw loolu moom ma ñëwalee nit ki mu ñëw kontaanu léegi man damay am problème quoi loolu moom gën a naqari si ñoom waaw ñëwal nit ki kontaanul loolu moom jour boobu guddi googu sama naa koo bañ a nelaw waaw ndax bañ a kontaan waaw. dëgg la bëgg na métier am fonk na métier am ba taxal lu mu def rek dafa bëgg di bëggal nit ñi di bëggal ay clientam bëgg lu mu leen ñawal rek ñu apprécier ba fu ñu toog rek di wax ni Khadim moo leen ñawal Khadim ma bëggoon a xam est-ce que mus nga participer ci benn défilé parce que après am na photo bu ma la woon ma xool ba xam yow di nga fàttaliku photo boobu waaw wala déet. waaw wax dëgg yàlla def na nag daanaka participé naa si ñetti yoon défilé quoi waaw benn bi noonu ñaari fii la Medina Fall si case foyer bi Medina Fall bi la beneen bi manufacture la quoi waaw. d'accord à part nga nekk fii di ñaw nit ñi di la ñëw di la indi seeni tissu nga leen di ñawal ndax di nga ñawal en dehors de Medina Fall en dehors de Thiès wala ay commande comme ça nit bu soree man ta jot ci Khadim day woo Khadim mu ñawal ko mu doon par commande wala. wax dëgg yàlla ñun nag Medina Fall lañ dëkk quoi mais daanaka suñuy client ngi si ëpp daanaka dëkkuñu Medina Fall waaw ñu si ëpp ñu suñu may liggéeyal dëkkuñu ci zone bi quoi bu sori la ñuy jógee sori la ñuy jógee mais ñoo xam ne sa nekk ñu sa Thiès waaw ñu sa Thiès waaw. ku bëggoon a jot Khadim te nga nekk fu sori nan nga war a mën a def. man moom wax dëgg yàlla ñun dañuy liggéey quoi dañuy ñëw di jaay même parce que ñëw prêt à porter di sa boo ñu commandé mën na la ko ñawal ba mu jekk fa nga nekk ñu indil la ko fa waaw loolu ñun dañuy liggéeyee noonu quoi waaw. ok internet Merveille Thiès TV ñu dem xooli photo boobu ma ñëw di wan Khadim te ñëwaat. bëggoon a wax lan la lay fàttali.
ma bëggoon lan nga ñëwaat tuuti ci défilé bi ak nan nga ko waajee woon. waaw défilé bi nag wax dëgg yàlla bi ma njëkkee ne Khadim Ndiaye bokk na défilé moom daanaka 1 mois avant mënuma nelaw. dama naan ci préparation nan lay def xam nga lu mu sa jaar quoi da nga si xaw a am problème ak yooyu doon mais ba ma ci duggaat si bon ak léegi moom waxuma laa défilé mais bu ma bàyyi woon ba défilé def ñetti fan ba ma ko waxee sax man xam naa fi may jaar ba bokk ci quoi amatuma ci pression quoi wax dëgg yàlla maîtriser naa ba léegi. d'accord kon léegi daal maîtriser nga yoon ba xam nga foo jaar fu ne la kopp ni défilé rek nga jóg. waaw fi nekk nii moom bu moom waaye boo ne woon te suba défilé sax ma takk samay bagage ñoom indil waaw. macha allah yàlla na yokk ba tey yéen a ngi ci seen émission Thiès Show fii ci Merveille Thiès TV di ma bëggoon a xam ndax à part ñaw bi yow ndax am nga beneen préoccupation booy def ci leneen looy yëngu. non man nag si leen lu may yëngalu dul ñaw dëgg yàlla man ñaw laa opté moom lay def waaw fu ma toogee sax wér sa ñaw laay xalaat fu ma fekk maa ngi toog maa ngi gis sama téléphone maa ngi xool ay modèle nan lay def ba ñaw lii ak yeneen daal man daal ñaw man maa ko bëggal sama bopp taanal ko sama bopp samay clients yi sax ñi nga xamante ne ñoom laay liggéey sax xam nañ ko si man fu ma toog rek waxi ñaw laay waxtaane moom laay xool su la lay yëngu daal moom yàlla ma si natoo wax dëgg yàlla dama ko bëgg sama xol waaw yemale ma koog leneen moom rek laa bëgg waaw. d'accord mais man dama am benn problème mooy man turu Nar Fall Couture tur boobu fan la jógee. waaw Ndar Fall Couture sama waa kër Serigne la quoi man suñu Mour Ablaye Fall Ndar doomam suñu jëlee ki Ndar mooy sama Serigne waajur bu jigéen dafa féete woon Ndar xam nga ñoom seen waajur jigéen la dañuy daakanteel quoi seen dëkk ma ñëw dañuy xaw a kii moo tax waaw ñu féetale ko Ndar moo tax ñu tuddee ko ma tuddee sama atelier bi Ndar Fall Couture waaw loolu la quoi. d'accord maanaam da nga jël lépp rek joxaat ko sa sëriñ. waaw lu ma jël lépp joxaat ko sama sëriñ ñun ay Baye Fall lan pur Baye Fall original lan waaw. macha allah yàlla na am barkeel yàlla na jëm ci kanam. léegi Khadim gis naa sànq ñu def benn défilé bu ndaw ma nekkee sol yu rafet ma bëggoon a xam ndax yooyu say client ñoo ko moom wala yooyu jaay la. waaw wax dëgg yàlla yi ñëw yooyu noonu ma exposé noonu yi ma nekkee sol noonu yooyu samay ñëw yoo xam ne naa koy jaay quoi man damay def prêt-à-porter ku ci commandé rek incha allah rabi boo ñu woowee rek incha allah rabi dina la nombre boo soxla boo ñëwee dina la ko indil quoi te dañuy ñëw si commande quoi boo commandé sans yére boo ñu ko commandé fat ñu ñëwal la ko indil la ko fi nga nekk bu la neexee sax mën nga bañ a ñëw mën nga wootee rek nit temps de modèle la soxla ak modèle bi loo soxla rek mën na la ko ñëwal mu rafet indil la ko ba sa kër dafa foo mënti nekk waaw. macha allah léegi man Khadim dama bëggoon nga ñëwal ma tuuti ci sa jaar-jaaru tailleur xam nga beru dafa métti nga doon ndaw bëgg a beru ngir liggéey ngir sa bopp dama bëggoon xam sa jaar-jaar boobu nan la demee. soxna si samay jaar-jaar métti na de ak a tar. ñëw ci rek ñu xool. dëgg yàlla bi may soog a beru moom taroon na trop wax dëgg yàlla may soog a beru sama benn copain bu tudd Ousmane Diop voilà mos a may soog a beru boobu benn machine rek laa yor ma beru amu fu ma jëm mu woo ma ni ma kay teg sa machine fii nii ñu bokk ma ak yow liggéey quoi weer dee nga fay quoi ñu bokk ko fay 15 000 la ñuy fay weer dee nga def 7500 ma def 7500 ma ne ko amul problème après ci la associé ak moom quoi bokk ñun ñaar mais benn 1 mois laa bokk moom xam ne loolu arrangé wu ma quoi léegi après ci laa gis benn place buy loué wax que Zaltune te bu mag la marché central képp ku may seetaan nii boo xamee bu fekkee marché central nga nekk moo waxee Zaltune da nga koo xam quoi place moo njëkk a loué place loué ma ko 30 000 francs 30 000 francs la ma loué place bi boobu sax météo woon na trop nag mais xam nga rek feerom faa nga jéng ko quoi ma liggéey di condition ñëw jox ko nekk fa place bu ndaw boo xamante ne benn 20 yi rek laa fa tegoon mu fees dell man kase maa fa nekk daanaka plus de 2 ans man kase maay ñëw sama bopp maay passé maay taxale maay def lépp moo tax mel ni téer bi yombul quoi ku ci nekk rek bu mul patient non doo dem quoi dëgg yàlla focus bu ndaw laa démarré waaw mu métti trop aw ma kenn ku ma jàppale man kase maa doon liggéey def lépp maa ko doon defal sama bopp dama bëgg wax sama mbokki téer ni leen affaire yi yombul quoi bu la gis nga xëy rek xam nga commencé nii rek xam nga ñu yaakaar ne yow da ngaa xëy rek affaire bi sotti quoi dañoo noonu dafa taroon trop sax ñu toog muñ ko quoi voilà. est-ce que ci say jaar-jaar ci Thiès rek la yem wala je peux même dire ndax ci Sénégal rek la yem est-ce que génnoo dem faneen ñawi wala. waaw parce que bu ma jógee marché ba ñëwee Mbine Fall fii ma nekk nii côté 2009 yooyu noonu demoon naa ba décoration si ñaw bi dénkaane place bi laa def génn dem demoon naa fi ba Maroc yàgg naa fa
nekk fa xam nga nekk ci naar yi xam nga di taxale waaw moo tax ma ne métier mi yombul quoi boo si nekkee boo amul patience da ngay xaadi quoi man wax dëgg yàlla man xaadi woon naa mais dama dem ba xam ne gisuma lu tane teer bi quoi parce que moom laa gëm waaw ma dem ba xam ne gisuma lu tane teer bi si laa yu ñekkuwaat ndak ñëw toogaat sama atelier gën a jàppaat gën a fonkaat li sama métier boobu ba léegi nag moom bougé wu ma quoi maa ngi fi mais wax dëgg yàlla métti woon na trop. lan nga dundee Maroc Khadim. Maroc métti woon na de kaka métti soo ko dugg bàyyi métti woon na trop. surtout naar yi. dama fa dugg gain duma fay dugg benn sa dërëm bu gën a ndaw wàccaale ma ko Maroc parce que waa ji ma àndaloon ki ma doon yóbbu dafa lekk sama xaalis daf ma tiraan rek ñu dem képp ci dëkk bi gain benn dërëm yoruma ko xam nga ñu boole ma ak sama benn doomu turandoo mu fat ma këram non fa ma dem këram benn kii si kër Sëñ Tuubaa gi ne fa woon fa laa nekk am naa fa 2 semaines waa ji ko géré dañ ni fii ku fi am 3 jours da lay génne mais waa ji nga xamante ni moo yoroon kër Sëñ Tuubaa gi dama gis ak bëggal ma boppam quoi ma yow amul problème man ngaa toog ba ko doon ngay am foo dëkk quoi après si laa fa toog daanaka 2 semaines 3 semaines si leen am kër appartement ngi jël ko nekk fa mais taroon na trop maçon sa liggéey naa ko Maroc maçon waaw. est-ce que yaakaaroo ne Khadim Bey la sauvé yow. xam naa de en tout cas daal météo na trop maçon liggéey naa fa liggéey boo xamante ni ni ma wàccee dama ni saa yi gars yi man ma loolu de gars yi dama gars yi saa yi reer ñoo reer man leen mënumaa reer ndax liggéey bu métti mais taxul ma muñ ko gérer ko benn instant ni toog mu fal ma daanaka 1 mois am benn naar bu ma gis jël ma koy liggéeyal bu may fay atelier entier la ma jox lu jafe nag ci Maroc atelier la ma jox may liggéey lu ma liggéey moo wàccee mu fay ma ko c'est que man maa fa dem ba xam ne maanaam liggéey boobu ak liggéey bi bokkul quoi maa ngi ko doon liggéey naa dem xaalis mais damaa dem ba xam ne man liggéey bi maa ko bëggal sama bopp dafa ma fa toogee damay tardé quoi damay tardé li ma bëgg si mode bi loolu du ma ko may parce que foofu boo fa nekkee beneen matière ngay liggéeyaat par rapport ak matière bi ngay liggéey fii loolu laa xam quoi moo tax yàgguma benn 3 mois laa fa def sama xaalis ma yoruma génne ko ay bagage ñëw bi may ñëw sa tàggoo ma jékki-jékki rek ñëw bi ma ñëwee nag ma ñëwee dundal naa fi lu méttee lu métti laa fi dundaat waaw bu bëgg a découragé waat kay mais dama muñ rek. loo fi dundaat Khadim ba war a découragé. waaw lu métti damaa ñëw sama client yi gisatuma kenn ñëpp daw. kenn Khadim yow yaa njëkk a daw boo njëkkee daw ak client yi dañuy wuti keneen di. voilà damaa daw dem ba ñëwee nag client yi daw gisatuma kenn dund naa fi ñaari événement yoo xamante ne kenn xamul la laa ko dund damay xëy rek toog nelaw gisuma kenn ñëpp daw mais loolu mu jeex waaw léegi ñi daw ñëpp ñëwaat nañ ak ñeneen dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax a baax waaw sant yàlla bu baax. macha allah yàlla na sant yàgg ngeen gis ni jaar-jaaru Khadim metti na lool demoon na ba Khadim mais mu gëm boppam gëm ni lii métier bi moom la bëgg ci lii nii ci la war a mën a réussir ci la war a tedd mu nekk ci di ñafante ba tey mu agsi fi mu teg si ñu koy ñaanal tailleur bi mu nekk yàlla na dem ba ubbi ci école di jël ay apprentis yu bëri di leen embaucher Khadim ma bëggoon a xam sa relation ak say apprentis nan la demee. waaw fii de Ndar Fall côté la ngeen ay Baye Fall lool boo ñëwee fekk ñu boo ñëwee fekk ñu suñu apprenti boo ñëwee nga naan sax mooy loolu après patron bi doo ko xàmmee man des fois nit day ñëw bi salaamaaleykum pour muy atelier Khadim Ndiaye ma ne ko maa ngi nii mënuma du yow ku may dégg du yow ma ne ko man la de dëgg yàlla samay apprenti mu jàmm la seq ak ñoom kaf ak ñoom ree ak ñoom boo ñu fekkee daanaka comme ay morom waaw samay morom lan dañuy kaf di ree waaw mbalagante bi lépp si biir mais bu liggéey jotee moom dañuy dóor waar quoi moom dóor waar waaw moom ay kii moom liggéey moom da nga koy def mais bu heure fas di ree dañuy fas kaf ree waaw. dund Baye Fall daal ngeen koy dund. waaw fii moom dund Baye Fall la ñuy dund fii moom Ndar Fall Couture ay Baye Fall waaw mooy loolu dund Baye Fall la nga koy dund liggéey rek comme xasee ba nekk si waar moom waar rek liggéey rek amul triche amul dara amul caaxaan moom dóor waar ñi xam nañ ko si man nee na ma da ngaa compliqué ma la mën compliqué wu ma liggéey kenn ko boole ay caaxaan parce que nit bi la wóola ba ñëw jox la tissu rek am na sew confiance quoi waaw mooy loolu moo tax boo ñu joxee sa tissu rek daanaka bala ñoo mën a am jàmm sax bala ñoo mën a kontaan nga jox ñu tissu ngi ñëwal la nga ñëw natta ko kontaan doon boo kontaan rek moom mooy loolu lépp jàmm boo ma fayul sa garaaw man ngaa yóbbu sa xaalis man naa la ñëwal nga ñëw rek kontaan man lu mooy sama problème kontaan na la rek waaw xaalis moom du dara waaw kontaan na la loolu moom mooy sama problème quoi waaw. loolu la ñuy wax nit ñee ma gënal xaalis. wax dëgg yàlla moom loolu laay def nit ñee ma gënal xaalis waaw parce que boo amee nit ñi rek da ngay am xaalis mais boo tëb bëgg gisal xaalis doo dem quoi doo dem waaw. waa Khadim photo bi yow lan la lay fàttali dama bëri photo yu ma lay woon nag. waaw photo bi de doon doon sama ci association bu mag bi quoi waaw. ngeen organisé woon seen don de sang. waaw ñu organisé woon ko ñu dem xam nga rek li moom daanaka dafa am solo trop moom daanaka jaamu yàlla li mu la ko mën a waxee daal jaamu yàlla lu baax la moo tax ñu volontaire dem mais
waaw. Xaadim ginnaaw sa jaar-jaar yu métti yow yi nga jóge mu bëggoon a xam tey jii boo gisoon koo xamante ni mi ngi bëgg a doon tailleur mais di jiixi jaaxa di xel ñaar naan est-ce que dinaa ci tekki wala duma ci tekki ndax tailleur yi léegi bari nan foo tourné nit ñaa ngi ñëw yow kooku yow lan nga ko war a mën a xelal. waaw mais na jëm boo nekkee da ngay gëm sa bopp rek gëm sa bopp am confiance am patience loolu dong la mais liggéey moom kenn moomu ko gëm sa bopp la rek boo gëmee sa bopp moom lépp say moroomu tailleur li ngay dégg si àdduna bi ñuy ñëw ay tailleur lan rek yow ngay tailleur da ngay dagg rek waaw ba dëgg yàlla ñëwuma sama benn tailleur ñëwuma sama benn moroomu tailleur boo xamante ni mi ngi góob dëgg yàlla ba comme dama gëm sama bopp ndax xam naa man incha allah rabbi moom xool li si gars yi di am oto yu rafet yi si gars yi dawal incha allah rabbi dinañ ko dawal kër yu rafet yi dinañ ko ci dawal parce que moo leen opté moo leen gëm dëgg yàlla te ñu ngi si incha allah rabbi waaw. loolu mooy nit ki ci loo nekk rek da nga ciy am objectif ne man lii laa bëgg a atteindre ci sama dund te incha allah boo ko gëmee rek di nga koo am Xaadim ma bëggoon a xam ndax di nga def ay ñawu góor. waaw ñun ñëw góor ak ñëw jigéen ñëpp la ngay ñëw waaw wax dëgg yàlla fii moom mooy Ndar Fall Couture boo fi duggee lépp loo soxla si wàllu ñëw rek moom doo génnaat lépp loo nga ñëw la boo ñëwee dina la ko ñëwal ñëw góor ñëw jigéen lépp waaw. est-ce que man nga maa woon ay modèle lu góor ma xool. am na yu fi jotoon lu nekk parce que yeneen bagage fi ne koy da nga fekk ma jaay ko quoi xam nga dañoo nekk préparation Korité loolu la quoi mais am na yu fi des bariwul sax. moom kii la blanc la rek def ko noir et blanc def ko double baat temps yi moom moo xew. def ko double baat rek. waaw def ko double baat nii rek loolu ñoom képp la ma nekk li ma def nii sax. moom laa sol nii waaw mais modèle yi bokkuñu quoi. waaw modèle yi bokkuñu dañuy ñëwal xale dañuy ñëwal mag voilà. bi tamit près de corps costume africain la quoi waaw nga def près de corps bleu blanc nii bleu blanc la dafa costume africain waaw loolu dafa nii tuba ji bleu la quoi tuba ji bleu la mais da nga fekk sa bagage yëpp dem quoi mais instant moom bari fii yëpp maa koy ñëw di ko jaay quoi yëpp maa koy ñëw di ko jaay boo commandé rek ba si jeesneer sax li ma sol nii sa boo ko bëggee boo defee commande ngi defal la dundal la jeesneer ñëwal la defal la lépp waaw si yëpp maa koy jaay quoi ba si jeesneer sax boo ko bëggee mën naa la jaay jeesneer ñëwal la incha allah waaw. da ngay jaay ay tissu di ko ñëw. waaw damay jaay ay tissu di ko ñëw waaw tissu boo soxla rek boo ko commandé jaay la ñëwal la voilà. mais Xaadim gis naa ni korite gi bu jubsee tailleur yi dañuy àngu rek ndax buñ gisee xaalis bi mais est-ce que yow korite bu jubsee doo deseel ñëw say client. dafa dëgg yàlla moom samay client sax xam naa ko si man du ma taaral ni mu jàmbur sama demee leen man instant bi li may wax nii damay arrêté quoi waaw du ma taaral ni mu jàmbur samay client xam naa ko si man bu ne suba la tabaski suba la korite képp ku ma amee ñëw boo ñëwee dama lay jox sa ñëw waaw man loolu. loolu leer na ni doo tardé ñawu jàmmul ndax man tey rek laa la wax ni laa fi ñëw nga génne ma fii dafa ma sama zone bu baax macha allah di la ci sant di la gëm waaye Xaadim àgg nañ ci nu cëppaandalu émission ma bëggoon a xam Xaadim ñan la bëggoon a remercier. waaw ñu ngi remercier suñuy client ak suñuy xarit ak suñuy am ni jàmm ñëpp dëgg yàlla képp ku ñu seetaan rek ñu lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw di ziar ñëpp di gërëm ñëpp waaw. tey jii ku bëggoon a ñëw ngay def. waaw fii moom yamul naa xam Medina Fall Angle Mor Jaxeer taxi boo jël wala Jakarta boo nekk Angle Mor Jaxeer laaj dem boo taxawee ne cëpp rek boo nee Xaadim Njaay rek xale yu ndaw sax boo leen ne Xaadim Njaay laay laaj ñu la ma gën a le fii moom adresse bi leer na quoi waaw. numéro de téléphone. ko soxla mi ngi noonu di affiché si baawu écran bi quoi ko soxla rek waaw mi ngi noonu di affiché si baawu écran bi waaw. d'accord sama mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen fàttali yéen a ngi woon ci seen émission Thiès Show mode Korité ñu ñëwoon fii ci Medina Fall c'est si Xaadim borom Ndar Couture di leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox beneen rendez-vous ci Merveille Thiès TV. ma remercier sama caméraman Ñambe Sène ak sama monteur de son Baro di leen sant di leen gërëm bye.